Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm jeudi 31 août Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne rek dañ ko arrêté woon niki mois juin ci diggante rek Ousmane Sonko ak Adji Sarr verdict ba génnoon niki noonu rek ñu arrêté woon moom mi di Cheikh Bara Ndiaye mu yàgg lool ca kaso ba daal di fay def rek ay weer moom mi di Cheikh Bara Ndiaye amaloon ab grève de la faim ba nga xamee ne rek procureur bi sax ba mu yëgee ne Cheikh Bara Ndiaye am na liberté provisoire moom mi di procureur bi daf ko bañaloon mu daal di continuer waat di nekk ci kaso ba moom di Cheikh Bara Ndiaye nag tey jii ci 31 août 2023 bi ba ñu ko ci suñu naataango yi di Seneweb ñoom ñoo jàllale ba xibaar di xam ne ne kii di Cheikh Bara Ndiaye jamono yi daal dinañ koy libéré kon bokk moom di Cheikh Bara Ndiaye doon wax ne rek màggalu Tuubaa gi daf ko bëgg a defee fi nga këram am nañu yaakaar ne màggal googu kon Cheikh Bara Ndiaye dina ko passé li nga xam ne rek mooy fa même ca Touba Mbacké kon bokk mi ngoo ko ginnaaw rek ba ñu libéré Cheikh Bara Ndiaye mu des ay détenus politique yu bëree bëri yoo xam ne rek kenn mënu leen compter kon tey jii daal ci 31 août bi moom di Cheikh Bara Ndiaye nga xam ne rek wér-gu-yaramam dafa suuxe woon sonn na lool ca hôpital principal bi nga xam ne rek nekkoon na réanimation kon bokk fi ñuy wax ak yéen ni ci 31 août 2023 bi Cheikh Bara Ndiaye daal dinañ koy libéré